mbég mi ñëw na ay ca murit dikk leen ñu waaji safar bisu Bàmba waaju fa dem texe faw jar na safar moom la tànn def ko bisam soññawaat ko moo di mbégam ku ci togg berne ci raw say moroom ci weeru safar fukk ak juróom layu teg ñetti fan ci weeru safar bis bi Bàmba ne ci tukkeem nga la tey yeyoo na safar woona tey jullit bu fi jëm yàlla kon ñëwal ci bisam oto ak saxaar avion ak saret ku ne ngi safar moo ko digle ren di ci xar indi bernde wan ñu safar jox ñu tur ba teg ci ni moo gën ci yéen de leen ko safar wax ni nan ko santale tey yàlla mii te farlu ci tam saa su dellu seeku ko man nang ci bernde fonk safar lii waral ku nekk di buur àndandoo di màggali tey Fuuta ak Jolof fu nu jóg jëm ci Mbàkke teewe safar Fuuta ak Jolof fu nu jóg jëm ci Mbàkke teewe safar màggalam gi jar nañu xëy indi lépp jébbale tey mbaa di xëy yi gontu ba am ndam yi mbër ma woote safar nañ ma diglu tey ma béral tuuti wax la tey ci safar ay ngëneeli dee fi saxal ngir bégal fi gan gu soxor li dalee ganaar mbaa gëléem baalu sell sedd te neex ak yeneeni yëf andi leen bernde gan gi ñëw ci safar mich wi ak lekkoon yu ñu saaf ak ginaar yu sell te baax teg ca ñor te saf ku ko mus xam ni baax na lool ci safar ak banaana pom wa orange chi yu neex nga def ca galaas ak lu tey te yelli ci biir nañ ko andi tey ci safar doy na fii ma xat mu te ñaan yàlla may ñu wér te guddal fan yi ndax ñu sax ci dundal bisu mbër ma woote safar dee leen abonné ci seen YouTube Mame Mor Gueye taalif ak wolof dee leen abonné ci seen YouTube Mame Mor Gueye taalif ak wolof